Audio Jungle. Par exemple dégg naa ñu bari ni livre bi dañ ko commandité man nag jàpp naa ni mënumaa juddoo ci réew mi commandité mooy maanaam daal man nit ku tekkiwul dara laa koo xam ni nit a ma woo daal teg ma fenn ne ma daal Cheikh Yérim Seck yow bindal lii quoi mais boobu xeetu yabaate mooy lan quoi man est-ce que nit ñi dañoo gis sama kanam gii ñàkk fayda ku tax nit war a taxaw ma attends man gis naa Bongo man gis naa Mandela man gis naa ku ne ci àdduna c'est-à-dire kan moo sañ a taxaw Sénégal man Cheikh Yérim Seck naan ma bindal lii waxal lii xalaat mais c'est extraordinaire man daal jàpp naa ne man ni ma jàppee sama bopp ku ma xam ni ma jàppee sama bopp ak fi ma teg sama bopp man Cheikh Yérim Seck ak ni ma bëggee sama bopp yaakaar ne mënoo gëm ni man nit dina ma ne da ngay bind lii wala da ngay def lii yaakaaruma ko vraiment beneen bi ci topp mooy livre bi naka la ñëwee dama génn di tukki di xool Sénégal comme ni ma ko wax ci introduction bi ma demee Qatar di seetaani coupe du monde gis ni gaz bi ñu am moom la Sénégal am te Qatar mën na organiser tey coupe du monde pendant que Qatar di organiser coupe du monde Sénégal tout le débat li leen intéressé woon mooy lan la Ousmane Sonko def ak Adji Sarr comme ni ma terminé introduction bi mais ma ne lii ça pose problème àddina bi ñëpp di dem ñu am gaz am pétrole war a organiser l'avenir tout notre problème mooy lan la Ousmane Sonko def ak Adji Sarr mais c'est un problème yooyu révolte yu mel noonu moo tax ma bind livre bi amul benn sénégalais laa wax bu xam livre bi en dehors de kenn nit koo xam ni benn information laa doon récupérer ak moom bu xam existence su livre bi avant une semaine avant muy génn amul ci àdduna mais en dehors de évidemment sama famille y a des membres de ma famille yoo xam ni naturellement dañ koy xam jigéen bi ngay nelawal par force booy bind livre da koy xam mais amul beneen sénégalais laa wax de beneen sénégalais boo gisee livre bi amul préface loolu moo tax lii ba une semaine avant muy génn ku dul Malick Gakou mosu ko ci sénégalais xamu ko parce que dafa am ay vérification yu ma soxla woon ci affaire politique Sénégal coalition yeeg ay date ak yu ma xamul ku dul moom xamu ko keneen ku wax ci Sénégal ni xam na existence su livre bi ku dul Malick Gakou avant une semaine avant livre bi waxul dëgg en dehors des membres de ma famille bon parce que yeneen yi soxlawu ma vérification parce que livre bi li ma bind yëpp ci document laa ko bindee mais coalition politique yi xam nga Malick Gakou comme dafa xam affaire te coalition yu bari moom moo ko defar am na yoo xam ne bi may bind le chapitre là sur Idrissa Seck mburoog sow bi ak bi may bind le chapitre sur la tâche de la troisième candidature il fallait me vérifier ay affaire ak moom bi may vérifier ak moom nag la comprendre ni man mi am na lu may bind mais en dehors de moom kenn ci Sénégal xamu ko képp ku wax ni xam na ko waxul dëgg ma ne li ma jubluwoon ci livre bi mooy susciter débat maanaam li ma jàpp ni mooy problème bu réew mi ma dut ci baaraam pour nit ñi joxe seen xalaat débat bi nag bi ma ko susciter am na ñoo xam ni wax nañ wax joo xam ni intéressé na par exemple Sénélec compagnie d'électricité Sénégal ministère de la pêche mise au point yi ñu def xool naa ko rectificatif yi xool naa ko jàng naa ko intéressé na ma ñoom nag dama wax ñu weddi waaye yàlla def na Mamadou Lamine Diallo bi mu liiree chapitre 5 livre bi nga xam ne mooy wax ci affaire Sénélec beeg électricité bi lire article 9 lire chapitre 9 livre bi nga xam ne mooy wax ci wàllu napp bi dafa déposer Assemblée nationale procédure pour créer 2 commissions parlementaires benn bi enquête ci li ma wax ci chapitre 5 bi benn bi enquête ci li ma wax ci chapitre 9 bi commission d'enquête yi bu ñu liggéeyee Sénégalais dañu xam ba xam man maa wax dëgg wala CES moo wax dëgg wala ministère de la pêche moo wax dëgg commission d'enquête yi ñoom rek laay xaar document yëpp mi ngi ma yor bu ñu ma woowee ma jox leen document yëpp
bu ñu liggéeyee. Audio Jungle.